jëkke fi yaayi Sonko mu ngi dénk Sonko sunu borom mu ngi dénk Sonko le peuple sénégalais mu ngi dénk Sonko la jeunesse sénégalaise mu ngi dénk Sonko sa peuple libre sa peuple souverain bi nga xam ne tey ci ngoon ñoo mobilisé wu mobilisation boo xam ne jaroon na ko ngir bañ 3e mandat jaroon na ko ngir les libertés jaroon na ko ngir violation yi ñu def ci disposition constitution bi jaroon na ko ci benn nit boo xam ne mooy lekk njabootam di lekk mooy falu njabootam di falu mu jël waa Sénégal noot leen di def dictature yëpp nit ñi tegul dara ci yoon lu mu bañoon démb nangu na ko tey seen mobilisation bi jaroon na ko seen mobilisation bi jaroon na teral gor yii ci sama gannaaw gor yi nga xam ni amaluñu kenn xaar ma yàlla topp nu kenn ndaxte dey bu bàyyee fàttaliku woon soxor waaye bàyyi yaa ngi nii waaye fàttaliku wuñu kon jërë ngeen jëf waaye Yewwi Askan Wi ñu ngi demandé peuple sénégalais ñu jël seen matukaay am seen fulla am seen fayda fii la démocratie am ñii ñooy libérer le peuple ñu góorgóorlu dem ci inscription yi révision bi nga xam ne moo waroon a am daf ko def révision exceptionnelle ba pare def ko benn mois ma bëgg ngeen préparer jël seen disposition carte bi mooy affaire bi li ci des taxaw leen tem bu leen kenn njuuj njaay bu leen kenn nax bu leen kenn def dara ndax ay gor ngeen ba pare kenn mënu leen a jënd kon nag jàpp leen ci Yewwi Askan Wi Yewwi Askan Wi moo nekk fii moo nekk fële moo nekk le 14 moo nekk le 15 le 16 le 16 le 16